ma wax la mbooti laylatul qadar nga fàtte guddee way woon fàtte jabar guddi keroog la yàlla wàcc alquran mboot yaa waral nuy woor ci weeru ramadan mooy laylatul qadar ci weeru koor la moom la ma Seex Fadlu waxoon ngir góor la moom la Sëriñ Tuuba gënoon a fonk gannaaw guddi gàmm ba jant fenk durus la daa fanaane gaaye zikar xasida dengoo ba muy julli fajar na ngeen ko dollee fonk weeru koor wa ndax yàlla jéggal nu bisub tàngoor wa way wuta yaa ngay soowaloo ca bis ba ngir dara jaam jaa tax ñu lëm baatin ba ma njëkk laa wax weeru koor yoolam ba ak dara jaam soog laa xamal bisam bur yàlla ne bind na am malaika ma nga aras day woor bëccëg woor guddi ga moo nuy tere woor guddi ngir kooram ga ndekon guddeeg bëccëg la ñuy def koor ga mi ngi fi junni bi junni malaaka yuy jéggulul way woore fi hunaak bis bu ñu wumee mu daal di dem fa yàlla ne ko nga jéggal gaa yi woor ngir yàlla bis bu ñu wumee mu daal di dem fa yàlla ne ko nga jéggal gaa yi woor ngir yàlla buur ne ko jéggal naa ñi woor ngir yàlla ba jéggalaale ñu wumal ngir yàlla mooy gaa yi leen di joxe ñam yu sell ak ndox yu teey ngir sàkku yoolub yàlla buur yàlla daal di tàmpi yónnee ridwaan ne ubbi naa aljana tey ngir ramadan ñu daal di ubbi wunti jannaati naim te wunti jaanama keroog ba yëpp giim mboolem ña faatu woon ci doomi aadama kenn dootu leen mbugal ci xeeti jaanama keroog bisab kumte la yàlla jéggal ci téeméeri junni koora leen may jéggal suy ñaari fan mu def ko ñaari téeméer ci junni ngir xam le ne weer wi lee foor su ñetti fan mu def ko ñetti téeméer ci junni ngir weer weeg jullit ñi koy woor ñeneenti fan mu def ñeneenti téeméer juróomi fan mu def juróomi téeméer nii la ñu koy fule ba weeru koor xëy yeneenti aljuma yu dambi seen pay ku doge tàndarma bu lew ci weeru koor ñu ful saraka ñeneenti téeméer su laylatul qadar ñëwee mu ful ko junni bi junni malakoot ak mulk ba bis bu ñuy wori mu jéggal ñëpp ku bokk xeetu Mustafa te sopp ba bis bu ñuy wori mu jéggal ñëpp ku bokk xeetu Mustafa te sopp kudul ku murtat mbaate kuy bokkaale mbaatem jabar buy far gisaane yàlla mbaa koy dog ak mbokk limal kuy njaaloo mbaa koy rabaaj naan kat bu mandi xaaloo ñi la borom xaras ne barkeb ramadan mun leen a may yërmande bañ tàbbi ji naan jahannama ngaak ak garab gu sax ci moom bis bu xëyee di muslu xob yee rot fi moom yowmal xiyaam gaa yile lañ koy tuufe yile juróom yett jikkoo ko suufe ku weddi lii yëral addis yi yónneen kon tey nga gis lu tax sa xol du wànneen yàlla na nu bur yàlla yërëm daare yi ni te suturaal nu budaa maare ni max la mboot yi xam ca laylatul qadar la dala tarxi ba ca matlahil fajar yàllaa ne xayrun min alfi shahri moo gën junniy weer loolu doy na bay bur yàlla ne tanazzalul malaika war ruuhu fiha gi guddee am barak malaaka yëpp wàcc ak jibrilu fanaan si xaddi di dinaaw jëmbeelu guddi keroog jibrilu tudd tahiru ñu suppi mikailu naa ko zakiru ñu jàpp asrafilu tudd raakixu yàlla ne azrailu des fi saamihu ngir su ñëwoon suuf ruya daal di faatu moo tax ba mooy des asamaaw ndaw yaatu ngir su ñëwoon suuf ruya daal di faatu moo tax ba mooy des asamaaw ndaw yaatu bur yàlla jox na leen juróomi parisol ñu andi àdduna te dees ko rësal ba parisol moo di liwaa ul hamdi moom lay xaroo njol màkk yowmal jundi ba parisol moo di liwaa ul maxfira balay liwaa ul rahmatin ak sutura bala ñu tuddee ko liwaa ul karami kum tiim nga am karaam am ay dërëm ñu fab liwaa ul hamdi sampu asamaaw diggante mulkoog malakoot ñëpp ne waaw kum tiim nga seeru Mustafa yowmal qiyaam tabbi ca biir parisolam ba tene kaam keroog la jibril firi junni laafiya tiimale haddina ñu mel ni raaya keroog la jibril firi junni laafiya tiimale haddina ñu mel ni raaya jibril dellu fab liwaa ul maxfira sapp ca kaw madinatul munawwara leeram nga tiim xabru rasulullahi malaaka yëpp di sujjoot lillahi bur yàlla daal di siñe jox yónneen baa mu siñe naa jéggale naa tey zan ba jibril dellu fab liwaa ul rahmati samp ca kaw kaxbatoo bi rahmati ñu daal di tuur yërmande mboolem duniya malaaka yee sabbal di far yu bon yaa jibril del dafa liwaawul karami aj ko ci jaww ji mu tiim doomu aadama malaaka yëpp wàcc tabbi réew yi wasal karaama yi ci gën ji suufi malaaka yëpp wàcc tabbi réew yi wasal karaama yi ci gën ji suufi xéewal yaag wërsëg yi daal di baawaan ci doomi aadama yi mbiri saawaan bi is rabbil alamin ba fajar maa salaamati ñu dellu di sabar yàlla ne leen nu ngeen def ak waa duniya ñu ne ko ful yu baaxee far yu bon yaa waa ju fi laab jibrilu ful sa laab ga ci turu tahiru guddig màggal ka kuñ fekk ngay sikar ñu booleeg zakiru mu faj sa xaajo tudde abdul xaadir kuñ fekk ngay rukkoo ñu wan la raakixu mu ful sa rakka ye nga siggi saafixu kuñ fekk ngay nelaw ca biir màggal ga du tee ñu fay la genn wàllu guddi ga yàlla ne leen yoolu malaakay asamaaw
ak ja ca suuf ful naa ko may leen ñu ne waaw yàlla ne leen la dale mulkook malakut jox naa ko ñay màggal guddeem ga ñu ne muut yàlla ne leen guddi gu ñëw ma xool leen ngir sopp leen junni bi junni xoolin bu ñëw maram mi junni xoolin bu ñëw maram mu junni ngir laylatul xadar ca naari sanni ni Mustafa gën ci mbooleem jaam yi la laylatul xadar kawee ci guddi ni xeetu yónneen gën mbooleem xeet yi la weeru koor gën ci mbooleem weer yi taxawlu naa lii doy na waajuy màggal ngir laylatul xadar ba daa ko faggu yoolub junniy weer xam ko génn guddi la yàlla wax doy na bu leen ko wedd yàllaa ne xayrun min alfi shahri waree su koo nelaw bi ilis ni xayri allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barkeb Serigne Moussa Kalaamullah Xadim